dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëy ndoo tàmbali ko bés bi le jour naka dikkaat ci inauguration bus rapide transit yéenekaay bi ne bëreetal rapide pour le transport Macky Sall naka ñu ngi koy xaarandi niki 14 janvier ci BRT boobee ñu war ko inauguré Amadou Ba naka niki dem ci essai bi ñu doon amal naka yéenekaay bi ne na bëri woon na lool ay mbooloo Dakar dem dikk ci jamono jooju dal dinaa dalawaat yeneen bus yu bees tàq nag yéenekaay bi di ñu jox lim gi ne toll na ci 370 nouveaux bus yoo xamante ni si dooleeku na ci Dakar dem dikk loolee rek nag ngir fexe rek boy Dakar dem dikk moom yoon bi moom mën a siix rek xañi mën di dem di dëkk nag lancement activité BRT yi nag yéenekaay bi ne ouvrage yo ne répressionné leen nag waaye nag 14 janvier nag ci la lépp di amee ci la ko président de la république fas yéene nag li nga xamante ni si moo di inauguration ba Le Soleil yéenekaay ne société transport public bi di Dakar dem dëkk nag parc ba nag moo ngay gën a yeesu na ndax 370 nouveaux bus yoo xamante ni jotees nañu ko ay infrastructure routière autoroutière ferroviaire en réunion du conseil des ministres nag moom ni ki dem président Macky Sall sàkku na nag ñu évaluer mbir ma nag ak impact bi nga xamante ni si jotees na ko am nag yéenekaay bi ne gros porteurs yi jam ñaajo un coup de maître nag yéenekaay bi ne na Fatoumata Niang nag bu Semnik nag daal na koy fësal le BRT en route yéenekaay bi xëy na ko fësal nee na ni ki démb nag gaañu jot nañu essayé nañ ko nag ci mbooloo mu takku ubbil yéenekaay bi di quotidien dikkaat na ci UCAD ak njàngale mi nga xamante ne gone yi dañuy teew lettre ouverte nag faculté de lettres ak sciences humaines nag yéenekaay bi ne na ni ki 3 janvier la ñu fas yéene jàpp nag waaye nag loolee amagut ci avalu nag conseil académique bi kuddu si jamono ji nag dañ koo tëj hypothèque nag sur la présence des étudiants yéenekaay bi ne am na lu ci lëndëm lool ndax am na ci dégg goo xamante ne amagut ci mbir mi li am bu am kay suti quotidien moo ngi koy fësal nee na atum 2023 bëri na loolu li ci am immigration irrégulière na ca ñàkk seenu bakkan bëri na accident de la route ña ca ñàkk seenu bakkan bëri na incident yi ci marché yi ña ca lorol nag bëri na trafic ci drogue nag bëri na lool la nga xamante ni fësoon na ci atum 2023 yéenekaay bi di ca xoy di ko limaat ñu wax ci politique enquête yéenekaay ci la fës présidentielle 2024 ak dossier yi nga xamante ni jot nañ koo déposé yéenekaay bi ne lum tuuti nag téeméeri dossiers yoo xamante ni déposé nañ ko ca conseil constitutionnel ñëpp nag bëgg a laaj réew mi record de candidature la ko yéenekaay bi fësale yéenekaay bi nag xëy na dina tali na nag reçu dernier jour 2024 naka boo moytul moo nar a ëppi candidat naka ci terme d'inspiration présidentielle ndax lu mu tuuti 95 personnes yoo xamante ni déposé nañ seen dossier ko fa sa conseil constitutionnel ni ki démbam ay doublon yéenekaay bi ne jarul sax xiini mii ne ay doublon moom faa mu dal dee am te yenn favori naka boo moytul naka dañu esquiver parrainage citoyen les candidats naka pris en exergue nag yéenekaay bi ne loolu lépp dina dal dee leer li leer ba leer kay Macky jël na ab décret boo xamante ni si la moo bëgg a réglementé mooy pouponnière yi dañ caa yéex conditions yi nga xamante ni noonu la ñu ubbee nag yéenekaay bi fi ñu toll nii dañ ko xoolaat Ibrahima Ndiaye DG Ageroute yóbbu nañ ko à la retraite Ndeye Saly Diop niki démb nag nommé nañ ko PCA xëyu ndaw ñi Macky Sall nag renouvelé na programme boobee nag ci ñetti at nag niki démb la jël dogal yooyee gannaaw nag conseil des ministres Walfadjri yéenekaay dikkaat ci attribution 5G nag ARTP faussé na le jeune Abdou Karim Sall ci biir yéenekaay bi présidentielle yu 2024 Pastef nag aligné 4 moustiquaires lu mu ci doon ne Vox Populi dikkaat na ci réunion palais bi nga xamante ni moom la ñu amaloon niki démb merlo na lool Barthélémy Dias Ousmane Sonko nag niki démb ñetti parti yoo xamante ni boole nañ joxante loxo dal di koy tabb nee nañu ñoom Ousmane Sonko mooy seenub candidat muy tey muy ëllëg expert électoral Ndiaga Sylla nag yéenekaay bi di l'Observateur xëy na càmbar ay mbiram am na ci lu bëri loo xamante ni jot na koo fësal succès yi mu am échec ak reconversion surprenante bi nga xamante ni si jot na koo fësal yéenekaay bi ne 90 candidats yoo xamante ni si bëgg nañoo laaj réew mi niki démb ñoom ñëpp naka déposé nañu waaye naka conseil constitutionnel bi yéenekaay ne cette sage jëfande nag ñoom dañoo violer les règles ndax ba nga xamante moom la ñu waxoon ci la ñu yem dépassé nañ ko ñu dépassé loolu te waxtu tey mooy quotidien ak retour naka si investiture bu candidat Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp naka daanaka Macky Sall lañ doon tàgg fi ñu toll nii Amadou Ba presque dañ koo ignoré yéenekaay bi xëy na koo fësal ne Amadou Ba bi ak candidature am bi moom daanaka bëri na ay lëj nag fi ñu toll nii nag yor yooyu yéenekaay ni nag gannaaw dépôt dossier candidature Ousmane Sonko nag danañ ko investir danañ ko tabb niki fanweeri fan ci weeru décembre nee na nag Ousmane Sonko kàddu yam mu yëkkati woon nag yéenekaay bi xëy na koo fësalaat nee na ku dul yàlla amul kenn koo xamante ni si kaw suuf nag mun na koo tere doon candidat nag ci élection présidentielle yi nga xamante ni si ca la ñu jëm ci libération wax la fa nga xamante ni si moo fa xew foofee ca Nord Foire nag yéenekaay bi ne na benn maître Coran nekk jàngalekatu alxuraan nag moom fa dal di menacé benn élève boo xamante ni chaque jour nag ab paaka la koy dal di génne di ko napp ngir rek a yegg ci ko am ñun dañoo xamul nag kañ la ñuy jeex ak musiba ñaaru laay Sénégal tàggat yaram wax ci stade yéenekaay ak jafe-jafe yi nga xamante ni moo tàmbalee am ci yenn ci gaynde Boulaye Dia yi nga xamante ni si dafa amee ay gaañu-gaañu yéenekaay bi ni nag moo ngi xëy samp ab laaj ne ndax Sénégal mën na gagné sax ki nga xamante ni si moo di Boulaye Dia lu mu ci doon ne yéenekaay bi di record ne fi ñu toll ni Aliou Cissé nag liste bi nga xamante ni ñoo war a dem foofee ca Côte d'Ivoire niki ëllëg ak jàmm ci àjjuma ji la ko war a fas yéene fësal ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg